ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci info Actubuzz muy kontante bu fees boo xamante ni rek mu ngi ñeel ñi nga xamante ni ñoo di soppee kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba dogal ba wàccee fële ca tribunal bu Dakar dal di jox kii di Ousmane Sonko dëgg ci génn bi nga xamante ni rek lii di état bu Sénégal daf ko génne woon moom Ousmane Sonko ci liste électorale yi maanaam fichier électoral ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo mën a falaate fii ci réewum Sénégal te foofee ku ci bokkul kenn du la mën a fal nga nekk di jiite fi nga xamante rek moom moo di réewum Sénégal ginnaaw bi tribunal bu Ziguinchor joxe woon dëgg kii di Ousmane Sonko te Cour suprême dal di koy kase ginnaaw bi ko fa avocat yi état bi dal di yóbbu niki tey jii rek tribunal bu Dakar àtte bi amoon ci talaata bi ñu génn fukki fan ak ñaar ci weeru décembre atum 2023 tey jii ci alxames bi fukki fan ak ñeent day mel ni jox na Ousmane Sonko dëgg maanaam feddali li nga xamante ne rek moom la tribunal bu Ziguinchor juge bi di Sabassy Faye dal di dëggaloon loolee waral na kontante fi mbedd yu bari fii ci réewum Sénégal ba cax fi nga xamante rek moom moo di marché yi ngir rek di subi leen ndam li nga xamante ni rek jàpp na ni ki di Ousmane Sonko am na ko mu nekk ndam loo xamante ni daal dina augmenté waat bu baax a baax ay sansam ci bokk ci élection présidentielle yi am fii ci réewum Sénégal atum 2024 jërë ngeen def mbokk info Actubuzz wéy leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir yeneeni xibaar jërë ngeen jëf